maanaam benn nit wala benn xeet loolu ñoom ñoo jéem a soppi seen bopp bu ñu ko jéemee suñu borom fekk si leen loolu la benn philosophie wax wa isa aradta an tuxayyira al aalam fa xayyir xaqliyaatu naas boo bëggee soppi adduna bi fexeel ba ni ñuy xalaatee ak seen gis-gis ak seen idéologie nga soppi leen boo ko soppee rek mën a soppi Sëriñ Tuubaa xam loolu ñu ko doon tuumaal ci jihaad mu ne ujaahidul kuffaara bil ayaat wa bil ahadisi bil iltifaat man bu may jihaad li ngeen wax dëgg la de yéeneen damay jihaad waaye fan laay jihaadee ndax ay ngandaay laay déedéet ci aaye sunu borom ak alquran ci lay jihaatee ak yéefari te ci lay jihaatee ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa habdan qadiman fa huwa habdan qadiman fa huwa laahu waahidu ahadu bayit man samadu mu ne da ngeen wax ne damay jihaad habdan qadiman wa bil muhaymin saahidu waaw habdan qadiman wa bil muhaymin saahidu ni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa habdan qadiman wa bil muhaymin saahidu nee ngeen damay jihaad waaye dëgg la li ngeen ni man damay jihaad dëgg la ci man waaye ndax fa ngeen foogee ne fa laay jihaate ak man fi may jihaate ndax ñoo bokk déedéet ci ban anam laay jihaate zavoir mooy xam-xam ci laay jihaate ak ci ragal yàlla ci lay jihaate waaye nag xabdan xadiman doon jaamu yàlla doon liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaamu yàlla doon liggéeykatu Yonent bi sallallahu xabdu di maqam bu kawe kawe ci suñ borom moo tax Sëriñ Tuubaa ku ko tuutee beneen baat bu dul Abdullahi wa Xadim yàpp naa ne yaa ngi koy tooñ ndax baat boobu amul lu ko gën a kawe ci ab nitu yàlla ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee al isra wal mihraj su ma la ko wax subhaanallazi asra bi habdihi la ko tuddee man habdu maqam bu kawe kawe la ndax ñëpp mënuñoo maas yi nekk habdu suñu borom dafa inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan ñëpp ay jaamu yàlla lu wax suñu borom na inna ibaadi te ñun ñëpp ay jaam lañ mu ne inna ibaadi xam ne am na ñu sa génne ñoo xam si ni suñu borom jaamoo wu leen def leen ay jaam Sëriñ Tuubaa nag foofu la toog muy nekk abdullahi wa xaadimi doon jihaad rek ci anam googu noonu jihaad goo xamante ni jihaad jihaad gu tege ci allahunu ci li ñuy wax non violence kon lii daf ñu may daf ñuy permettre ci buñ xamee Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xam jaar-jaar yi xam li mu doon dund ak xam-xam bi ñu mën a wax ci as-sikra bi xuruuji Seexul Xadiim génn gi mu génne woon dem tukkeem bu mag boobu noonu nga xam ne bu ñu toogee fii ba koy waxtaane génn googu moo ko sabab moo ko waral léegi génn gi yéen Sëriñ Tuubaa radiyallahu génn am na ñaar pa ñuy waxtaane ci màggal gi mooy dañuy wax al bu'du al ijtimaa'i wal bu'du ad diini mooy dimension bi am si wàllum social ci màggal gi al bu'du al diini ku ne xam ne màggal li Sëriñ Tuubaa woote mooy sant yàlla na ngeen ma santale yàlla te loolu moom moo ko njëkk a dox moom moo ko njëkk a def wax nañ ne dañ ko indi doon am xaaf muy aw bëy bi mu ko indilee mu jox ko ku ñaan suñ mu laay ñoom suñ mu laay bu sa ngir mu wàcce ko beneen xar biñ ko yóbboo pël biñ ko gis dafa gis bëy bi xam ne bëy bu baax la tegu ci baat sax bëy woo xam si ni dafay am soow te ñaari bu jur mën naa jur ay seex bi mu ko dencee ba bis ba Sëriñ Tuubaa reylu ko daal di séddale ko maanaam taalibe yi daal di woote ne bis bii saa yu ñëwatee ni ngeen ma si defal santale yàlla wax nañ ne boobu ki gën a siiw ki ñu waxoon ne moom la yebaloon mooy Sëriñ Balla Faali Jàng moom la yebaloon ngir mu maanaam wax ko taalibe yi si jamono yooyu noonu
ci jamono yooyu noonu maanaam kenn ku ne ci sa kër nga ko doon defee nga xam ne daawoo ko màggal comme nii lu waaye am danga koo def ngir màggal ko ngir jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci maanaam ndigal loolu loolu wax nañ ne bi ko Sëriñ Tuubaa digalee ba ni mu fi jugee Sëriñ Moodu Mustafaa boo fi nekk moom tamit daf ko daan woote waaye woote goo xam kenn ku ne fa nga dëkk nga defee ko fa doonul loo xam si dafay nekk mbooloo ñëpp dañuy dajaloo ginnaaw bi Sëriñ Fallu ñëwee ci lañ ko woote nit ñi di bàyyi ko fu ne ngir màggal googu nag asloom lan mooy sukkuru rek la muy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci xéewal gi ko suñu borom defal suñu borom moo ne la in sakartum la asidannakum bu yéen ma sante ma dolli leen waaye wala in kafartum inna azabi la sadid waaye bu ngeen ma weddee ma buggal leen foofu suñu borom la in sakartum la jëfandikoo foofu day mel ne ñi muy waxal gëmuñ ko dañuy wax gëmuñ ko la in sakartum la azidannakum ñaar la azidannakum la in ñaar yëpp ci balaaxa mooy day mel ne ñi muy jàkkaarloo di waxal day mel ne am nañ dégg ci li muy wax gëmuñ ko moo tax mu indi foofu ngir bëgg ñu gëm li muy wax daal di waxaat nag wala in kafartumoo bu ngeen weddee li ma leen wax ndax gëmuñ ko ba tey inna asabi ñaar la indi tamit bu ngeen ko weddee tamit sama mbugal la sadidin bi tamit ba tey day doon loo xam ne bëgg ngir laam googu day bëgg ngir ñi muy waxal ñu gëm li muy wax kon loolu sukkuru la sant yàlla niñ ko mën a gisee nag mooy